muy bunt boo xam ne aajowoo nañ ko lool soxla na it leeral lool ndax jullit bu ne mën na koo gaar kon bunt boobu incha allahu taala lañu fas yéene tàmbuli ak yéen jataay bu dikk ñu am ca dara booba muy àgg incha allahu taala su jaar noppee it yeneen bunti xam-xam yi nga xam ne aajo jëm na ci ñu fas yéen cee laayanti biir ak yéen ñi tàmbulee nuyooyu ak ziyaar yi nag ci Mawlana Cheikh Mouhamadunil Muntaqa di ñaan suñu boroom sàmm ko te wéral ko waaye di ndokkeel ak ziyaar ba tey suñu kilifa Sëriñ Ahmad Badawi mi jiite daairatu Rawdu Rayaahiin dem ndokkeel mboolem boroom xam-xam yi nga xam ne ay mag ak i ndaw lañ ñu ngi ci biir di ci yëngu kon jataayu tey bi nag ñu tàmbule ci bunt boobu ñu wax njëlbéenu bunt bi waaye balaa boobu dañ leeral lu am solo ñu xam ne lu ñuy tuddee baabu sahwi bunt bi nga xam ne dafa jëm ci ku juum ci julli bunt bu mat a bàyyi xel la bu mat a jox yitte la ndax ak julli boo ca juumee du caa génne da ngay bàyyi julli gi rek di julliwaat déedéet maanaam julli googu ñuy wax nga juum ci defar ko niñ ko santaane moo gën ngay wët ci la nga tàmbale woon di julliwaat sunu borom dafa wax ci alxuraan ne wala tubtilu amalakum fuqaha yi bokk na ci liñ jàng ci loolu bi ngay julli ba ci biir nga juum li nga def ay jëf ju baax la bu ko yàq ginnaaw am na fuñ mën a jaar ba yewenal ko nga jaar foofa yewenal ko moo gën ngay yàq julli gi di julliwaat moo tax bunt bi am solo ba boo jumee ci biir julli gi fu ci nekk nga xam na ngay defaree njuumte la ba julli gi nga tàmbale woon du yàqu njuumte la du ci jeexital loolu moo tax muy bunt bu am solo sëriñ bi am ko tàmbalee ñu bàyyi xel ne téere bii di aljawharu nafis sëriñ bi def cee way téereb Cheikh Abdourahman al Akhdari muxtasara mu daw boobu nga xam ne ci alfiqhul maliki la jëm te fii ci réew mi ñu bari ci lañ baaxoo woon tàmbale jàng xam-xami diine yi sëriñ bi nag way ko ngir nit ñi mën ko gën a mokkal waaye yokk ci ay leeral yoo xam ne sax nekkutoon ci cosaan la sëriñ bi tàmbali di leeral atteb sujjóot boobu ñuy def ngir jàng julli gu am njuumte sunna li sahwin sajdataani wala bokk sunna li sahwin baana sajdataani min aziyadati aw nuqsaani fa zaydu sajdataahu min baadi salaam baadahuma tashahudun thumma salaam li naqsi min qabli salaamin isjudi baada tashahudin wa axara zidi wa in naqasta thumma zidta fasjuda qabla salaamika ala mactumida wa man nasil qabliya xatta sallama sajada in kaana qariban faclama wa in ada almasjida aw kaana bacid fa daaka butlaanu salaatin wa sujud in kaana daaka an thalathi sunani illa fala tabtulu cinda alfatini wa man nasil bacdiya falyasjud walaw min bacdi acwaamin kama canhum raw kon loolu ñu jàng tey mooy doon incha allahu taala sunu bidu tey sëriñ bi wax ne lii may bëgg wax muy sujjóotub jamooj sujjóot boo xam ne ñaari sujjóot lay doon yoo xam ne ki day julli ba noppi benn mu julli ba sëlmal daf ko wala mu julli ba sëlmal dese ko mu daf ko dooru sëlmal ñaari sujjóot lay doon yoo xam ne dangay kàbbar sujjóot jàng liñ la santoon boo sujjóotee nga jàng ko muy sabbal ak ñaan siggi toog sujjóotaat siggi bu fekkee ne bi nekk njëkk sëlmal la da ngay jàng ba lépp taaye ba def salaatu al nabi ci taay ji mujj ji ñaan ba sëlmal dese la nga door a kàbbar sujjóot ñaari sujjóot yooyu jàngaat taaye ji ba ci abduhu wa rasuluhu nga sëlmal bu fekkee ne da ngay julli ba noppi boo wax asalaamaaleykum door koo defit boo ne asalaamaaleykum ci ngay kàbbaraat sujjóot ñaari sujjóot yoo xam ne bu ci nekk da nga koy kàbbaral ak booy siggi baamuwaat taaya ji ba ci abduhu wa rasuluhu nga door a nga sëlmalaat beneen sëlmal bi ngay def njëkk ngay sëlmal moom la ñu tuddee xabla salaam bi ngay def ginnaaw boo sëlmalee moo tudd baada salaam sëriñ bi wax ne sunna leef na li sahwin ngir njuumte baana lool feeñ na sajdataan maanaam sunnaal nañ nga sujjóot ñaari sujjóot ngir njuumte lu feeñ waaye nag min ziyaadati aw nuqsaani njuumte la xam ne mi ngi feeñ jógee ci ak yokk wala ak wàññi
maanaam koo xam ne julli ji dañ koy yokk lu ci bokkutoon waaye njuumte moo ko waral wala nga wàññi ci dara waaye njuumte moo ko waral saa boo yokkee ci julli lu ci bokkut moo nga yokk ab sujjóot wala nga yokk ab rakka wala nga yokk dara ay wax yoo xam ne bokkul ci julli gi waaye teyoo ko te fekkee bariwut la da nga koy sujjóotal bu dee yokk da ngay sujjóot ginnaaw boo sëlmalee bu dee wàññi it nag dana leeral ne wàññi gi ñuy wax nag mooy wàññi sunna benn sunna mu akkada sunna bu dëgër wala lu mat ñaari sunna yoo xam ne nekkuñ sunna yu dëgër waaye bu dee farata moom boo ci wàññi benn sujjóot mënu koo defar faaw da ngay indi farata ji mënee ñëw bu mënta ñëw nga julliwaat bu dee da ngaa wàññi loo xam ne luñ sopp rek la wala benn sunna bu woyof la su boobaa loolu jërul sujjóotal kenn du ko sujjóotal loolu it baax na ñu xam ko moo tax mu ne fa zaydu sajdataahu min baadi salaam nee na ku dolli ci julli gi dara ñaari sujjóot yi ñu koy sujjóotal ngir jàngay ko dolli googu ginnaaw boo sëlmalee lay doon waaye nag baadahuma nekk na ca ginnaaw ñaari sujjóot yooyee tashahudun taaya summa salaam topp sëlmal su ko defee kon da ngay taaya sëlmal daal di sujjóot ñaari sujjóot yoo xam ne da ngay kàbbar allahu akbar sujjóot siggiwaat allahu akbar sujjóotaat wax la ñaari yoon taayawaat ba taaya jeex nga wax asalaamaaleykum ci abduhu wa rasuluhu wala taaya jooju amit ñu ko waxoon sànq loolu mooy koo xam ne day sujjóot baada salaam bu dee nag ku wàññi la koo xam ne ngaa wàññi ci julli gi dara moo tax mu ne li naqsi min qabli salaamin sujudi baada tashahudin wa axara zidi koo xam ne daa wàññi dara ci julli gi nag moom da ngay sujud qabla salaam bu sujootal li naqsi ngir wàññi min qabli salaamin njëkk ngay sëlmal baada tashahudin ginnaaw boo taaya ba noppi ngay sujud ñaari sujud wa zid dolli li nag axara jeneen taaya nga taaya wa door a sëlmal benn yoon loolu mooy sujud qabla salaam li koy waral moom mooy ngay wàññi ci julli gi benn sunna mu akkada wala ñaari sunna yu woyof jëm kaw waaye bu dee farata taxul ñuy wax bu dee luñ sopp rek jëru ko ku boole ñaar yëpp nag mu ne kooku it na sujud qabla salaam way naqasta ndeem wàññi nga thumma zitta topp nga dolli fasjuda qabla salaamika ala ma'tumida li ñu sukkandiku ci ngirum Malik mi radiyallahu anhu mooy ku boole dolli ak wàññi qabla salaam lay sujud waaw léegi nag ku sujud ku ñu sant sujud mu fàtte ko ba sëlmal kooku du ñu def mu ne bu dee sujudu qabla salaam la nga fàtte ko ba sëlmal te yàggut nga xam ne bi nga ne asalaamaaleykum rek nga fàttaliku ne yow kat waroon ngaa def qabla salaam kon dabaatal ko léegi yéeneel tàbbuwaat ci julli gi kabbar ñaari kabbar sujjóot ñaari sujjóot yi taayawaat sëlmal mu jeex bu fekkee nag ne yàgg na nga xam ne jàkka ji nga doon jullee génn nga ba ñibbiwaat wala sax toog nga fa lu yàgg-yàgg ba xam ne yàgg na moom dañuy xool li tax nga waroon a sujjóot bu dee da nga bàyyi lu woon ñetti sunna kon julli ga day yàqu da ngay julliwaat bu fekkee li nga bàyyi woon benn sunna wala ñaar jéggal nañ la sujjóot ba julli ga baax na loolu mooy atteb ku fàtte sujjóotu xabla moo tax ma wa man nasil qabliya ku fàtte sujjóotu xabla xatta sàllama ba sëlmal sajada na ko sujjóot in kaana qariban bu fekkee ne bi mu sëlmalee yàggul faa la ma xamal wa in adal masjid bu fekkee nag ne sori nga jàkk ja wala jéggi nga jàkk ba dem aw kaana baid wala boog bi nga sëlmalee yàgg na fa daaka loolu butlaanu salaatin yàqu julli la wa sujud bay yàqu na waaye nag in kaana daaka an salaati sunani in kaana daaka an salaati sunani bu fekkee ne da ngaa bàyyi ñetti sunna ci misaal nit koo xam ne ci benn rakkaa ci rakkaa yi doon julli tisbaar masalan rakkaab ñaareel mu jàng faatiha rek daal di rukkoo nga xam ne kon bàyyi na jàng saar wi sunna muakkada la bàyyi na taxaw gi mu war a taxaw ngi jàng saar wi bàyyi na béral gi wala yàllu gi kooku bàyyi na ñetti sunna kooku nag bu sëlmalee fàtte ko ba mu yàgg julli gi day yàqu bu sëlmalee ci saasa nag fàttaliku ko da koy sujjóot mu soppaliku nekk ba'da salaam loolu la bëgg wax foofu moo tax mu ne illaa bu fekkee ne motul ñetti sunna fala tabtulu du yàqu indal fatini bu fekkoon te ne benn sunna nga bàyyi wala ñaar kon du yàqu kon ku toogoon waaye war a taaya waaye taayewut fàtte jàng taaya daal di sëlmal kooku bu yàggee dañ koy jégal bu yàggut na du ko sujjóot qabla salaam ndax kooku taaya ji rek la fàtte loolu benn sunna la waaye nag bu dee sujjóotu ba'da salaam moom saa yoo ko fàttali ko moom du fàtt doonte julli gi daaw la woon nga bàyyi ba ren nga door a fàttaliku ne am na julli goo julli woon sujjóotu ba'da salaam war na la ca da nga koy sujjóot moo tax mu ne wa man nasi ku fàtte al ba'diya sujjóotu ba'da salaam fal yasjud na ko sujjóot walaw marra
walaw min baadi awaamin donte ginnaaw ay at la kama rawaw ni ko ñu ko nettalee anhum jële fa ñoom borom xam-xam la bu dee sujjóotu ba'da salaam nag saa yoo ko fàttaliku lu mu yàgg-yàgg daal da ngay kàbbar da ngay toog yéene tàbbiwaati julli sujjóot ñaari sujjóot yi taaya salmalaat bu dee ajjuma la woon nag moom faaw da ngay dem ba ci fu ñu mën a jullee ajjuma ci jumaa ji ñu mën a jullee ajjuma bu dee yeneen julli yi nag foo ko sujjóote baax na mbokk yi ñu ngi taxaw yéen fii ci jataay suñu bind bu njëkk insha allah taala ci jataay yi di ñëw ñu topp ko yéen insha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu كونوا معا في العلم راغبين لوجه من به يقيم الدين كونوا معا في العلم راغبين لوجه من به يقيم الدين